ci loolu ne yaa ngi ci jàmm bu baax gën naa laa dégg yow waaye yow kañ nga may dox si yow Fatou maa ngi yow lu ñu war a wax bari fu mu toll nii fa ma ñamante ci tuuti waa Fatou wuyu ma Fatou bàcc fu mu toll nii ay Fatou sama digganteeg bàcc fu mu toll nii de mi ngi mel ni nga ubbi ci dara safatuma ci dara li mën sama jëkkër ji Fatou yow daal bàcc xaw ma la ba mais sëy bu tas fu mu toll nii laa gën a gis ko sëy bu àggaleku Fatou Omar amul j'espère que yaa ngi fàttaliku Omar sama ex jëkkër sama ex copain bi di moins Fatou maa ngi ko Omar ba léegi Fatou Omar lim mën ci man Fatou Omar fu may yóbbu Fatou Omar bu ñu jàkkaarloowee day sàjji Fatou non Omar day am ñett ba ay ñeent daanu di ma satisfaire tellement que par rapport ak bàcc Fatou bàcc di dugg rek daanu i Fatou bàcc bi su ma tëddee ak moom sama xol bi di mel ni sama butit yi laa gis bëggatuma ci moom dara fu mu toll nii dama doyal ci moom complètement barki yàlla gis ko gis sama butit yi laa yem wala fu mu toll nii sëy bi moom dara laa ci waxtu dara dama doyal sëkk ak barki yàlla mënoo sax comprendre yow xam nga nu ñuy def faa il faut nga ñëw kër ga maa ngi yow ñu toog détail ci loolu Fatou Omar il est unique Fatou Omar li mën ci man koo mën a góor mën na koo mënati ci man waaye Fatou Omar li ma bëgg moo ma koy jox li ma soxla moo ma koy jox nii doy na waas waaye yow loo xalaat ci loolu yow waxuma la nag nga may indi sa affaire waaraate yu seytaane yooyu xam nga la laa bëgg topp jàppale sama combat bi man combat bi laa bëgg nga jàpp ci loolu laa bëgg jàpp ci sama combat Omar bi rek ñu jël sëy bi tekk na le yaa ma gën a xam ma jublu ci Omar waaw doxaanante bi neex te saf bu ma ko sax waxat lu ci jëm bàyyi ma bàcc tekk na la ay dossier su ma la waxee ne sëy bi naa ci génne war nga maa war a mën a gëm tamit dama fay toog ba kañ sëy boo xamante ne dara amul plaisir amul dara dugal daan pour lan ma toog fa di rey sama bopp bàyyi noonu rek bàyyi rek ma ne ci Omar bàyyi ma rek Omar damay fekk ci loolu ne yaa ngi ci jàmm bu baax gën naa laa dégg yow waaye yow kañ nga may dox si yow Fatou maa ngi yow lu ñu war a wax bari fu mu toll nii fa ma ñamante ci tuuti waa Fatou wuyu ma Fatou bàcc fu mu toll nii ay Fatou sama digganteeg bàcc fu mu toll nii de mi ngi mel ni nga ubbi ci dara safatuma ci dara li mën sama jëkkër ji Fatou yow daal bàcc xaw ma la ba mais sëy bu tas fu mu toll nii laa gën a gis ko sëy bu àggaleku Fatou Omar amul j'espère que yaa ngi fàttaliku Omar sama ex jëkkër sama ex copain bi di moins Fatou maa ngi ko Omar ba léegi Fatou Omar lim mën ci man Fatou Omar fu may yóbbu Fatou Omar bu ñu jàkkaarloowee day sàjji Fatou non Omar day am ñett ba ay ñeent daanu di ma satisfaire tellement que par rapport ak bàcc Fatou bàcc di dugg rek daanu i Fatou bàcc bi su ma tëddee ak moom sama xol bi di mel ni sama butit yi laa gis bëggatuma ci moom dara fu mu toll nii dama doyal ci moom complètement barki yàlla gis ko gis sama butit yi laa yem wala fu mu toll nii sëy bi moom dara laa ci waxtu dara dama doyal sëkk ak barki yàlla mënoo sax comprendre yow xam nga nu ñuy def faa il faut nga ñëw kër ga maa ngi yow ñu toog détail ci loolu Fatou Omar il est unique Fatou Omar li mën ci man koo mën a góor mën na koo mënati ci man waaye Fatou Omar li ma bëgg moo ma koy jox li ma soxla moo ma koy jox nii doy na waas waaye yow loo xalaat ci loolu yow waxuma la nag nga may indi sa affaire waaraate yu seytaane yooyu xam nga la laa bëgg topp jàppale sama combat bi man combat bi laa bëgg nga jàpp ci loolu laa bëgg jàpp ci sama combat Omar bi rek ñu jël sëy bi tekk na le yaa ma gën a xam ma jublu ci Omar waaw doxaanante bi neex te saf bu ma ko sax waxat lu ci jëm bàyyi ma bàcc tekk na la ay dossier su ma la waxee ne sëy bi naa ci génne war nga maa war a mën a gëm tamit dama fay toog ba kañ
sëy boo xamante ne dara amul plaisir amul dara dugal daan pour lan ma toog fa di rey sama bopp. ci bàyyi noonu rek bàyyi rek ma dem ci Omar bàyyi ma rek Omar may fekk ci loolu ne yaa ngi ci jàmm bu baax gën naa laa dégg yow waaye yow kañ nga may dox si yow Fatou maa ngi yow lu ñu war a wax bari fu mu toll nii fa ma ñamal ci tuuti waa Fatou wuyu ma Fatou bàcc fu mu toll nii ay Fatou sama digganteeg bàcc fu mu toll nii de mi ngi mel ni nga ubbi cin dara safatuma ci dara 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 li man sama jëkkër ji Fatou yow daal bàcc xaw ma la mais sëy bu tas fu mu toll nii laa gën a gis ko sëy bu àggaleeku Fatou Omar amul j'espère que yaa ngi fàttaliku Omar sama ex jëkkër sama ex copain bi di moins Fatou maa ngi ak Omar ba léegi Fatou Omar lim mën ci man Fatou Omar fu may yóbbu Fatou Omar bi mu jàkkaarloowee day sàjji Fatou non Omar day am ñett ba ay ñeent daanu di ma satisfaire tellement que par rapport ak bàcc Fatou bàcc di dugg rek daanu kii Fatou bàcc bi su ma tëddee ak moom sama xol bi di mel ni sama butit yi laa gis bëggatuma ci moom dara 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 fu mu toll nii dama doyal ci moom complètement barki yàlla gis ko gis sama butit yi laa yem wala fu mu toll nii sëy bi moom dara laa ci waxtu dara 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 dama doyal sëkk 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 ak barki yàlla mënoo sax comprendre yow xam nga nu ñuy def faa il faut nga ñëw kër ga maa ngi yow ñu toog détail ci loolu Fatou Omar il est unique Fatou Omar li mën ci man koo mën a góor mën na koo mënati ci man waaye Fatou Omar li ma bëgg moo ma koy jox li ma soxla moo ma koy jox nii doy na waar waaye yow loo xalaat ci loolu yow waxuma la nag nga may indi sa affaire waaraate yu seytaane yooyu xam nga la laa bëgg topp jàppale ma sama combat bi man combat bi laa bëgg nga jàpp ci loolu laa bëgg jàpp ci sama combat Omar bi rek ñu jël sëy bi tekk na le yaa ma gën a xam ma jublu ci Omar waaw doxaanante bi neex te saf moom bu ma ko sax waxat lu ci jëm bàyyi ma bàcc tegal mu nga la ay dossier su ma la waxee ne sëy bi naa ci génne war nga maa war a mën a gëm tamit dama fay toog ba kañ sëy boo xamante ne dara amul plaisir amul dara dugal daan pour lan ma toog fa di rey sama bopp. ci bàyyi noonu rek bàyyi rek ma dem ci Omar bàyyi ma rek Omar may fekk ci loolu ne yaa ngi ci jàmm bu baax gën naa laa dégg yow waaye yow kañ nga may dox si yow Fatou maa ngi yow lu ñu war a wax bari fu mu toll nii fa ma ñamal ci tuuti waa Fatou wuyu ma Fatou bàcc fu mu toll nii ay Fatou sama digganteeg bàcc fu mu toll nii de mi ngi mel ni nga ubbi cin dara safatuma ci dara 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 li man sama jëkkër ji Fatou yow daal bàcc xaw ma la mais sëy bu tas fu mu toll nii laa gën a gis ko sëy bu àggaleeku Fatou Omar amul j'espère que yaa ngi fàttaliku Omar sama ex jëkkër sama ex copain bi di moins Fatou maa ngi ak Omar ba léegi Fatou Omar lim mën ci man Fatou Omar fu may yóbbu Fatou Omar bi mu jàkkaarloowee day sàjji Fatou non Omar day am ñett ba ay ñeent daanu di ma satisfaire tellement que par rapport ak bàcc Fatou bàcc di dugg rek daanu kii Fatou bàcc bi su ma tëddee ak moom sama xol bi di mel ni sama butit yi laa gis bëggatuma ci moom dara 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 fu mu toll nii dama doyal ci moom complètement barki yàlla gis ko gis sama butit yi laa yem wala fu mu toll nii sëy bi moom dara laa ci waxtu dara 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 dama doyal sëkk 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 ak barki yàlla mënoo sax comprendre yow xam nga nu ñuy def faa il faut nga ñëw kër ga maa ngi yow ñu toog détail ci loolu Fatou Omar il est unique Fatou Omar li mën ci man koo mën a góor mën na koo mënati ci man waaye Fatou Omar li ma bëgg moo ma koy jox li ma soxla moo ma koy jox nii doy na waar waaye yow loo xalaat ci loolu yow waxuma la nag nga may indi sa affaire waaraate yu seytaane yooyu xam nga la laa bëgg topp jàppale ma sama combat bi man combat bi laa bëgg nga jàpp ci loolu laa bëgg jàpp ci sama combat Omar bi rek ñu jël sëy bi tekk na le yaa ma gën a xam ma jublu ci Omar
waaw doxaanante bi neex te saf bu ma ko sa waxat lu ci jëm bàyyi ma bàcc teg ma mën na ay dossier su ma la waxee ne sëy bi naa ci génne war nga maa war a mën a gëm tamit ah dama fay toog ba kañ sëy boo xamante ne dara amul plaisir amul dara dugal daan pour lan ma toog fa di rey sama bopp ci bàyyi ma noonu rek bàyyi rek ma dem ci Omar bàyyi ma rek Omar